benn waaye dafa mës a ñëw ci yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Amr ibnu Murra al-Juhani saxaabu bu tedd bi radiyallahu anhu ardah mooy nettali xadis bi jëlee ko ci yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. xadis bi Ibnu Hibbaan ak ñeneen rahmatullahi alayhim solo nañ ko. mu ne jaa rajulun ila nabi sallallahu alayhi wa sallam fa qaal ya rasulallah araayta in shahidtu an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah allahu akbar wa aqamtu salata wa addaytu zakata wa sumtu ramadana allahu akbar. mu ne yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne xoolal bu dee man de gëm naa ni yàlla rek lañ war a jaamu te duñ ko bokkaale kenn ak lenn. gëm naa ni yow yàlla la yónni yaay yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yaa mujj ci yonent dootul wàccaat sa ginnaaw. mu ne ma taxawal julli joxe ko comme ni mu waree. nee na ma joxe azaka comme ni mu waree. nee na ma woor weeru koor comme ni mu waree. nee na yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa ngi lay laaj fa mimman ana mu ne man ci ñan laay bokk bu boobaa. déglul bu baax. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaa yonent bi yàlla yónni woon nga xamante ne du wax lenn ci bànneexam, il ne prononce rien sous l'effet de la passion. yonent bi sansam ne ko bu boobaa yow de di nga bokk allahu akbar min as-siddiqina wa shuhada allahu akbar di nga bokk ci ñooñu nga xamante ni mooy ñu dëggu ñi ak ñooñu nga xamante ni mooy les martyrs ñoo xam ne aljanna mooy seen dëkkuwaay. ñooñu la yàlla wax ca suratu nisa wa man yuti illaha wa rasula fa ulaika maa alladina an'ama allahu alayhim min annabiyina wa siddiqina wa shuhadaai wa salihin wa xasuna ulaika rafiqa allahu akbar. ñooñ ñooy nekk ak yonent yi mooy biir aljanna yàlla nañ ci yàlla boole. kon nañu wéetal yàlla, bul bokkaal yàlla kenn ak lenn, bul dem ci njabarkat, bul dem ci seetkat, bul dem ci gisaanekat. soo demee ci ñooñu soo jullee 40 jours yàlla du ko nangu. buñ la waxee nga gëm génn nga ci lislaam. bul bokkaal borom subhaanahu wa taala, bul sujootal nit, bul yaakaar ku dul yàlla, bul wóolu ku dul yàlla, yàlla rek a fi nekk ku dul yàlla neen la. nga wóolu nga topp yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sunnaam doy la, nga moytu bidaa, bépp façon jaamu yàlla boo xamante ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngalewu ko, defu ko, saxaaba yi xamuñu ko, sori ko, donte ni adduna bi yëpp def nañ ko. nga daal di joxe julli comme ni mu waree ci waxtoom, teey comme ni mu waree, daal di joxe azaka. naam alal ju la yàlla jox mënoon la ko xañ may la, nee nag nañ ci génne azaka 2,5% bu dee toll na nisaab nekk tolloog lu mot at, bi maanaam alal ji da nga koy diviser par 40. nga daal di woor weeru koor, di nga bokk ak ñooñu di nekk ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak shuhada ak siddiqiini ñu dëgguñ ak martir biir aljan. yàlla nañ ci yàlla boole amin ya rab.